asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bés bi di 16e nuit maanaam guddik fukkeel gi ak juróom benn naafila tey mi ngi nekk ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon iza zulzilatil ardu fukki yoon naafila 16e nuit ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon iza zulzilatil ardu fukki yoon wax nañ ni képp ku ko def dina la bindal tiyaaba yu baree bari dina la jéggal say bàkkaar itam dina la musal ci balaa bu àdduna ak bu alaaxira di nga bokk ëllëg yawmal xiyaam ñi njëkk a dugg aljana te boo nekkoon ci ay njàqare tamit suñu borom dina la ci génnee te di nga am yërmande suñu borom kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téereb seen soxna bi tudd Qurratul Ayni képp ku si bëgg yeneen ni leeral description vidéo bi maanaam ci suuf vidéo bi dina fi def lien Telegram pour nga mën a gis téere boobu kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koorug jàmm jërë ngeen jëf